Ahmadou Bamba kenn la. émission xam sa jàngkat di am ci kenn la TV talaata bu jot bu 22h jotee ay jàngkat yu kenn naataableetul seeni talent ñu dalal leen ci kenn la TV ci seen émission xam sa jàngkat moo xam muy sëriñ jaar-jaaru jàmbaar yi ndax kat wax baaxu gaa yu yegg ci yàlla dina sawar lool gaa yi jëm ci yàlla. Bamba di kenn waxam di jënn. kenn la TV di seen chaîne bi ngeen ta. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara di ko jaarale ci télé bi nga xam ni ko Seydina Alioune waxee Cheikh Ahmadou Bamba kenn la TV di ko ci jaarale di nuyu mbokki taalibe yëpp di ko teg ci loxol Seydina Alioune yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax te di am mbégte bu baax seenu teewaay ci daara ji. bëggoon nañoo xam kan mooy Serigne Bass Zoubeyrou Mbacké. waaw Seydina Alioune loolu de moom day mel ni lu yomb la ndax Serigne Bassirou Mbacké Zoubeyrou benn donga la bu xeebu ci biir donga yi di ko wax Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Zoubeyrou bu maam Thierno Birahim ndaamal Daaru Mooti mooy sunu wajur ñu dippee ñu Serigne Bassirou Mbacké antañang mi nga xam ne moo fi toog toogaayu borom Daaru Mooti muy yaral ñu boppam ñu nekk benn donga ci biir donga yi Serigne Touba yi. waaw Serigne Bassirou ba tey Mbacké bëggoon nañoo xam sa teewaay fii di Thiès lan moo ko waral. waaw moom de sunu teewaay fii ci Thiès bokk na ci li ko waral mooy la nga xam ni moom la ñu donne woon ca baay ya te baay ya donne ko ca maam ya loolu mooy yaatal diine ak yaatal lislaam ji ak yaatal yoonu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul rawatina nag dëkk bi ñu nekk di Thiès ñu ganee fi àdduna bari luñ fi defee waaye nag Daaru Mooti la ñu yaroo bi ñu sëriñ sunu wayjur jëlee daf ñoo digal kii nga xam ne moo fi nekk di maam Thierno Birahim di Cheikh Mouhamadul Bachir sëriñ bi daf ni ko demal nga tudd ko te tudde ko sa bopp te xam ne ay yaxam laa la laaj ëllëg yamal xewatil akbar sëriñ bi dippi ñu yaral ñu boppam yóbbu na ñu jàngi alxuraan mbooleem ni ko doomu soxna yépp di defee ba wattu ko ba def ci la nga xam ni mooy bind kaamile gépp bi nu noppee ci loolu it mu yóbbu nañu jàngu xam-xam bi ñuy wax xam-xamu majalis muy téere yi nga xam ni mooy xeeti feq ak yooyu nga xam ni mbindum sëriñ bi ak yi ko war bi ñu ci di jàng fële ca Kaolack def fa al azhar muy institut islamique bu al azhar ñu ci jógee ñu dem àggalee ji ko fële ca Ndar ba dëkk bu nu jaar ak doxin wan fa dox ba sunu borom indil ñu boppam ci dëkk bii di Thiès sunu wayjur wu jigéen dëkk fi ñu itam ñu ñëw fi waaye benn tànk rek moo ñu fi indi mooy jaamu yàlla ak liggéeyal Serigne Touba ak xetti li ndaw ñi ci gindi leen ci Serigne bi ndax loola day mel ni li Serigne Touba waxoon maam Thierno Birahim ne ko demal nga setal sama der ci ñi ni woon dama fay taalu jàngu yi waaye demal nga xamal leen ne dama taalu jàng yi waaye fayuma taalu jàng yi loolee nga xam ne moom la ko Serigne Touba doon liggéeyloo ci biir nit ñi ci gindi leen jël yoon wi dénk ko mu tàmbalee ko ca Serigne Modou Moustapha Serigne Baara ak Cheikh Mouhamadou Fadal ci liñ daan wax ni suñu bàyyi Cerno yar na nu banni nër mu yeenu banni jar mu jàngal nu banni ar yare googu ak yeete googu ak jàngale googu loolu mooy sunu mission ci biir dëkk bi kon loolu rek la ñu doon ngir yaatalaat ko ci mbokki taalibe yi loolu mooy sunu tànk fii ci dëkk bi. waaw loolu de moom leer na ci mboolem ñi nga xam ne nii ñu ngi déglu émission bi waaye nag sëriñ bi xam naa ne boo na ko mayee tamit ñu laaj ban at nga fi nga ñëw Thiès. gane àdduna yaay it ku xam Daaru Mooti xam ne ñoom seen doom dafa amawu yoon yi mooy dañ leen di jàngal yar leen bi ñu tollee ci jàng dañ ñoo jël yóbbu nu ca daara yi ñu jàngi alxuraan ci daara yi Serigne Moustapha Habsa yàlla na suñu borom yërëm ko te yokk leeram bi ñu noppee it ñu ngi ñëwaat Thiès yaakaar naa 2008 lañ fi ñëw jàpp 2009 année boobu la ñu dellusiwaat nag daal di tàmbali liggéey bi waaye nag fekk na lu jiitu loolu ñu nekkoon ci liggéey boobu. sëriñ bi di leen laaj ba tey ndax daara yi nga xam ne nii dégg nañ ko ci yenn yi nga xam ne nii say donk lan yoo xam ne nii nee nañ yemuñ Thiès rek yan daara ak yan daara yoo xam ne samp nga ko
ci tàggat ndaw ñi ngir ñu mën a jubluwaat sëriñ bi. waaw loolu nag xëy na dina naqaree lim ndax mel na ni yaatu na lool ci biir réew mi ndax ñi ngi ko tàmbali atum 2004 ñi ngi ko tàmbali atum 2004 fële ca Kaolack muy première daara bi nga xam ni fa la liggéey bi tàmbulee waaye yamut Kaolack ndax ñoom itam ba léegi ñoo ngi leen di sax waajal benn ngan bu am bu yaatu sax ci semaine yi ñu jëm taxaw na Ndar taxaw na Dakar am na Thiès kii ñu ne yaatu na biir Thiès am na ba Kidra am na ba Daaru Moxti am na ba Touba am na dëkk ñu wax Ndaam Loog Laasar rek waaw bari na réew yi mu am ci biir réew mi waaw xam naa lim bi day xaw a jafe rek waaye waaw mboolem région Sénégal yi néew na dëkk bu liggéey bi yeggut fii maaxe yow Saadatu Daarayni. Mbàkke kon Saadatu Daarayni boobu liggéey bi nga xam ne def nga ko ci ba mu tasaaroo noonu ci wàllu woowu waaye nag dañoo gis ni Thiès moom dafa mel ni mooy laytaay bi. waaw Thiès lu tax mu nekk laytaay bi. waaw Thiès xam nga sëriñ bee ñu ko tànnal. daa am loo tànnal sa bopp. am na xam ne sëriñ bee la ko tànnal. fi sa waajur wu jigéen nekk. sëriñ bi jëlee la ci biir foofa. samp la fa. loolu tànnu sëriñ bi la. du sunu sago sax. waaye mooy base bi. moo tax bis bu mag bi nga xam ne moom la ñuy faral def ni nga ko waxee léegi. fii la ñu koy defee. Thiès moom waajuru jigéen yi fi la nekk. waaw te xam nga ku ne xam ne li lislaam wax ci waajuru jigéen. wa bil waalidayni ihsaanan. xëy na al ihsaan googu. waaw mooy tax muy demee noonu. waaw dañ ciy dégg ba tey ci li nga xam ne nii moom la dongo yi. nga xam ne yaa ngi koy def ci seen biir bañ koy yëg. muy kaay leen baax. baat boobu fu mu jógee Mbàkke. waaw kaay leen baax de tur la woo xam ne yàgg na. ndax am na tur yu ko jiite woon. comme ni ma ko waxee mission bi xaw na diire tuuti. tàmbale woon na ci soldaar borom Daaru Moxti. mooy yaakaar naa tur yu njëkk. biñ ci jógee ñu tudd tur yu ñuy wax gaynde borom Daaru Moxti. biñ ci jógee it. ku ne xam ne ni sunu borom bu nammee mbir jot. na muy xewee ak na muy amee. ci moom lay doon. ka koy wax sax du xam lii muy wax lu mu doon. mi ngi xew kaay baax gi mi ngi xew 2011. 2011 fële ca Daaru Moxti. jenn jëmm. xëy na ñuy waxtaan ba mu yàgg. mbooloo yi ca Ndar. ca Ndakaaru ca Kaolack gars yi di nettali kenn ku nekk ay jaar-jaaram. lu jiitu muy bokk ci liggéey bi. ñi dañ daan wax ni ñoom ñoo doon waxal seen bopp. wax ni ñi dañoo nekkoon ci di dem ci yenn bërëb yi nga xam ne fowukaay la. ay fecc ak yu mel noonu lañ fa daan def. daal di wax ni fi ñu ko daan defee tey fii la ñuy taxawee di programme daayira bi di ñëw fa lañ ko defee ngir jàng fa ay xasiida. ñii di wax ni ñun ñoo nekkoon golf. lañ fa nekkee woon it moom mooy lëjal nit ñi ak mbir yu doy waar. waaye ginnaaw bi ñu tàbbee ci loxo sëriñ bi. ci loolu sunu borom baaxal ba nu mel nii tey. kàddu kaay baax foofu la génne. mu daal di nekk mission nag nga xam ne sañatuñ koo bañ. kon Mbàkke loolu day mel ni liggéey bi. liggéey bi nga xam ne nii suuxat nga ko. ba ndaw ñooñu mën a taxaw di seede ni fii lañ daan def safaan. tey jëmmi borom daaru sëtam man ñoo dimbali ba suñ ruu yi di nàmbat loolu. ñun ndax Mbàkke loolu ban méthode nga koy liggéeyee. ndax gis nañ ni doomu aadama gindi ko ci li mu bëgg ak bakkenam dana jafe lool. waaye yow gis nañ ni sa lawet ak sa yaatu. te gis nañ mboolem dongo yi niñ la jubloo. maa ni Sëriñ Tuubaa rek. waaw ilaa xaadallahu maalam yokku ni wala yokku na aban li mum ki ni méthode boobu. bokk na ci mooy woote dafa am ñu ko moom. woote dafa am ñu ko moom. ngir seyxu bi nga xam ne mooy woote. war naa xam yàqu-yàqu jamono. fan la jóge ak lan moo ko fi indi. ak lan moo ko fi war a jóge bu ko defee xeeti cheikh yi dafa bari maanaam am na cheikh boo xam ne tarbiya la. am na boo xam ne taalim la. am na boo xam ne tarxiya la. am na koo xam ne dalay yar. kii dalay jàngal. kii dalay gindi. waaye nag ki nga xam ne moo lay wommatal sa ruux. pour yóbbu ko ci suñ borom. loolu li ci jiitu ci yow sayxu bi mooy da nga am ay melokaan. yoo xam ne bu fa nekkee pour nga liggéey loolu dana yomb. waaye bu fa nekkut it xëy na day daal di nekk di sëñ bi ne woon gumba njàccaar gumba yenn yàlla mosal ci gumba mooy taalibe boo xam ne xamut fu mu jëm fekk sëriñ boo xam ne tanewu ko ñu ànd booba waniyaas billah ni ko sëriñ bi waxee ak koo xam ne sëriñ bi xam na fi mu jëm waaye taalibe bi moom xamut fu mu jëm bu boobaa yàgg taalibe day daan ci kam sëriñ bi continuer dem way laa taalibe bi nga xam ne moom xam na fi mu jëm moom gumbawut waaye sëriñ bi moo gumba loolu yàgg kii day daanu ci kam kii def waaye bu dee njàccaar nag mooy ñaan ñi nga xam ne ëllëg santante la ñu mujj mooy xam ne alhamdulilah kon sëriñ bi war naa xàmmee xeeti kashfu yi am
dafa ne kashful xayaali am kashful xaqiiqi mooy am na koo xam ne ay rab la yor rab yi da ngay tëdd bu guddi mooy sëriñ bi li jiitu sax mooy dalay tarbiye ci turu yàlla mooy laa ilaha illallah yi ñuy werdaloo gars yi ak li leen ko yëkkatiloo loolu mooy xasiida yi mooy alquran ji ala bi zikrillah tatma'innul qulub kon nit ki mënta ñàkk a tudd yàlla tudd yàlla gi mooy tarbiya ak ruuxam mooy sellal ak ruuxam mooy gindi ak ruuxam moo koy eggale ci yàlla booy tarbiya taalibe bi di ko jëmale ci yàlla am na yuy xew léeg-léeg ngay nit ñëw ne la man de sëñ bi damaa werd nanga nan tëdd gént gis dara li ma gént gis ko lii la ak lii boobaa nag moom sëriñ bi war na xàmmee xeeti kashfu yooyu nga xam ni moom la taalibe bi yor bu dee kashfu boo xamante ne ni suñ borom mooy xamal jaam bi ndax jaam bi dana góorgóorlu ci yàlla ba yàlla mujj di ko xamal yu fàddu di ko xamal yoo xam ne ñëwagul muy xëy di ci teg bëtam waaye noonu la ko jinne di defee ak rab ak seytaane ndax jinne daf koy def am na xam rab la àndal moom bu xëyee gént lu mu la wax dëgg la léegi ñaari géntu nitu yàlla fi ne léeg-léeg nit ñëw ne ma sëñ bi gént damaa gént sànga bëgg nga firil ma ko li ma leen njëkk mooy firi gént yombul ndax dafa am ñetti gént ki nga xam ne dafa yor turu yàlla di ko liggéey ba Ibrahim di wax doom ji ne ko dama lay rey pour tabaski lan la ko wax gis naa ci samay nelaw ma rendi la pour tabaskee la pour def ko tabaski pour màggale ko yàlla mu ne ko defal li la yàlla sant fatxul màkka di kenn a gént kon gént communication la diggante jaam bi ak boromam kon am na koo xam ne turu yàlla la yor kooku bu géntee géntut dañ koo wan am na koo xam ne ay rab la yor rab yi ñoo koy wan kooku lu mu gént lu wér lay doon ñaari am na koo xam ne dafa reer ba suur tëdd nelaw kooku am ay géntam moom boo demee ci tafsiru i'lam yi muy téere gént yooyu mën na koo fëri moom waaye nag borom rab yi ak gisam ki yor turu yàlla ak gisam ndax léeg-léeg suñu borom day communiquer ak jaamam ci façon yu bari ay lisaanu xaal baraana yoo xam ne buñ ci xuusoon dinañ ci mën a leer léegi bi taalibe bi juddoo dafa mel ni jëmm la ak ruux waajur wi di veillé ci jëmm ji doo xiif doo mar doo tilim doo rafle waaye dafa nekk benn lumb bu ndaw doom ji bi muy door a ñëw nekk benn lumb bu ndaw boo xam ne daanaka mënu dara waaye sun borom programme ne ci biir lumb boobu kàttanug gis programme ne ci kàttanug wax programme ne ci kàttanug dégg programme ne ci kàttan goo xam ne war naa mën a dem ba waajur wi ko jur mu mën koo yenu teg ci suuf waaye ruux gi noonu la ñëwee nekk lu ndaw moom itam waaye waajur wi dafa commencé di seet engrais yi baax ñu di la ko jox nañ ko ruyal nañ ko jox vitamine nangam nañ ko defal mboq sàngam ci yooyu la ñuy jël di ko toppatoo di sang di toppatoo ba mujj gi bëdi ne tëll dal di gis yàggu tuuti noppi ne tëll dal di dégg yàggu tuuti làmmiñ bi mën a wax yàggu tuuti muy jug di dem di daanu ba mu yàgg mu yor kàttanam di dem ba mujj gi sax mu mën a yanu ki ko jur teg ci suuf te du ko yëgati léegi nag noonu waajur woowu toppatoowee jëmm jooju ba mu àgg ci kàttan googu ruux gi noonu la soxlaa waajur wu ko tette moom itam ci yar ko moom it am na lu muy lekk am na lu muy naan am na luñ koy moytuloo fi mu ne dañuy wax ne sa doom bu ko tëral ci digg dee ko tëral ci digg lal bi wala nga di ko lal ci suuf ngir lan dañuy bañ mu bërëngu daanu ruux gi dafa am lu koy taqal di ko tilima di ko salteel muy waxi caaxaan lekk gu bëri nelaw gu bëri ñàkk a tudd yàlla léegi nag cheikhu bi day jël ruu gi di ko leel ci tudd yàlla di ko wàññiloo jaxasoo bi ak doomu aadama yi di ko beruloo di ko woorloo ngir néewal doole jëmm ji di ko tuddloo yàlla lu baree baree bari bu nit ñi tëddee mu koy tuddloo yàlla di xool yan xeeti feebar la jaam bi am na koo xam ne rëy kii bëgg lekk kii bëgg nelaw ki rëy sëriñ bi dana ko màjjàlloo ngir léegi kii dafa bëgg ay nelaw sëriñ bi di ko tuddloo yàlla guddi gi muy fanaan ni tudd yàlla bët set kii sëriñ bi di ko woorloo lu baree baree bari loolu mooy nasaxal jëmm ji di doole ruux gi léegi nag fii alamul jism la maanaam dëkku yaram la fële alamul ruux la ca alamul arwaax ruux gi mooy am solo parce que dee gii ñuy wax dee du dee mooy ruugu ñu roccee ci jëmm yóbbu ko ci bërëb mu continuer di dund suuf si ñu jëlee woon ko ci ban bi ci benn bërëb ñu delloowaat ko fa moom jëmm ji continuer di dund léegi cheikhu tarbiya mooy sëriñ bi nga dénk sa bopp moom yitteem ci yow mooy ruux gi bu tàqalikoo jëmm ji fa la teraa ngay commencé fa la musiba ngay commencé jëmm ji solo si bariwul yàggul moo tax sëriñ bi daan ñu dëdduloo àdduna lu bare bari daan ñu xiirtal ci suñu borom moo tax mu daan dajale mbooloo yi di toog ak ñoom di leen delloo ci yàlla di leen fàttali di leen xamal yàlla di leen ci yar di leen tuddloo yàlla loolu nag bu yàggee ni ñu yareewul jëmm ji moom ba mu am kàttan noonu la cheikhu tarbiya bi di yaree ruux gi moom it ba mu fitti am kàttan te bu boobaa ruux moo ëpp doole jëmm
mën na yenu jëmm di naaw ak moom ci àdduna bi mën nay toog fii di xam li xew bu baax a baax a baax li ñu woy alfathul ashar ak fathul akbar am na lu ñu woy alfathul ashar rek même bu nee saraax ci doomu aadama moom bu nee jàkk fii ak màkk day seen ñuy dox ñuy taxaw ñuy tëdd ni lépp day jàkkaarloo kaaba gi bu xoolee ci kaw di seen ruuxi yonent yi ruuxi anbiya malaayika yi di seen aras di seen kursi daan gis sëriñ bi bu waaree ba yeggal leeru gi ci sëriñ Tuubaa bu taalibe yi mësaan naan ci ba mandi da ngay gis taalibe buy yuuxu di daw ci kawi zang te dara du ko ci dagg gis ku mën a fekk taal buy tàkk mu ni ci saraax te du lakk gis ku fekk satala buy